أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. إلهام الودود في جواب محمود. بسم الله waxi Bamba lay tàmbale calam waaw seexam ba door a àggale bismillaahi waxi Bamba lay tàmbale calam wax seexam ba door a àggale alhamdulillahi alladi ibaada amara bil imaani wal ibaada la Bamba wax bi Cheikhi ifaada di ko digal Yàlla may ko saada summa salaatullahi wa salaamu ala alladi bihi jalal zulaamu ثم الصلاة الله والسلام على الذي به انجلى الظلام محمد وآله الأخيار وصحبه الناجين من أغيار وبعد فاعلم يا أخي أن الحياة قليلة جدا فراقب الوفاة فكل أمر تكره الحمام فيه فلا تصرف له المرام ديكو ديغال يالا ماي كو كراما ديكو ñaanal yàlla defal ko maqaama di ko ñaanal yàlla may ko karaama di ko diggal yàlla defal ko maqaama ma dellu marsiyal fi Cheikh Mahmoud bokk ci Cheikh Sëriñ bi ay amud ganem ga moo di dëkkub gañoow waa mbegere moom de lañuy sagoow ngir ay mbiram da lañuy kañoo Cheikh Mahmoud liggéeyal ko faj naa yow tabkub ganeem nga lan wax ni 48 dëppog aci 1800 ya moom lañuy waxit sëriñ ma yugom mbegere moo di baay baaw moo ko yóbbu Mbàkke Kajoor alimba soxna ma ne taal ma bàyyi ko woon feex mooy way juram ñooña am nañu tawfeex looloo waral Cheikh Abdoulahi Mbay peex tudde na ko doom Cheikh Mahmoud tey topp mbooram njëbbalam ga moo di Mbàkke Kajoor Cheikh Mahmoud Mbegere Cheikh Bambay ki Kajoor te moom mi ngi bokk ci Cheikh si gën a foor Cheikh Mahmoud Mbegere Cheikh Bamba ko fal te moom mi ngi bokk ci Cheikh si gën a foor Bamba ko fal Cheikh Mahmoud Mbegere mbër du ko sóor bisub sañcub Tuuba almahrosi la yónni Cheikh Mahmoud Mbegere li mu jaasi ngir gorob Tuuba bi dil Quddusi te dàq fa seytaane may iblisi am na bi sëriñ bi jox ko jaasi yónni kaw yoon Cheikh Mahmoud tese gaaña ñu nangu lam yoroon sëriñ ba naa ko ana gannaay ya nga yoroon mu naa ko meruma bi may taseeg yooya noon Cheikh Bamba naa ko ak sa Mahmoud loolu laa bëggoon
Sëriñ Tuubaa xol bum defar borom du mer du wàcc yoon am na bi sëriñ bi di sampulu ab néeg mu walu Cheikh Mahmoud mu dal di béeg fa Daaru Salaam mu ànd ak Cheikh Ibra ñuy takk di yeeg Cheikh am ba di gas tey samp ko yuub am na bis mu ànd ak sëriñ bi yoon lu neex ñu jóge Louga mu naan ko nan jaari peex nga ñaanal leen ñaane ki may yu dul jeex foofa di saa néegum nday bi ma neex keroog la fa Bamba julli safaak wiitar fanaan fa xëy julli subhaak fajar ànd ak Cheikh Bamba di wér di sikar ba xëy di seet ñu ànd dugg si gawar fa lañ jóge jëm bari jàmm siise ànd ak sëriñ bi coddu la siise ziyaar ko jàll jëm yoonu Sanusi ànd ak waa ahlu badrin minal juusi alhamdulillahi yàlla ko may tànnee fi doom yu góor ak jigéen te tofal ca koom tawam ba moo di Cheikh Abdoulaye Jaxeer ak Cheikh Anta May Gunmul Faqir Cheikh Adama Sall mu baax may naasihoo am na ñuy gëneel Cheikh Mahmoud de jurul kuy taarixu dun fàtte Cheikhu Fadilu may saxiiro fal nu Zakiru Cheikh Abdou Mangara may kabiru ñu ñëw ci soxna Faati Anta ma doy wasiil ak soxna Astu Mbegere ma doy Fadil te teg ci Cheikh Mbàkke Mbegere ma am jamil ak Sëriñ Dam Silla may borom sabil Cheikh Abdou Jaare mu baax mu sell ma moo ko jur cey Cheikh Mahmoud yàlla ko sedde boroomi cër nan tudd soxna Faati Saxiir borom taar ba ak soxna Buso Mbegere may yaaram ba yi la leer mooy lañu xam ca Cheikh ba kun fàtte it li mooy lañu xam ca lim ba yàlla ko may sañ-sañ bu wóor dafal ko mbag dafal ko noor defal ko xar baax moo ko joor li ngeen di yéem ci ay mayam am na mbokkam mu tudd Abdoulaye faatu woon te dëkk Ndar Cheikh Mahmoud Mbegere ko dekkal waaru na ci mile mbër am na mbokkam mu tudd Abdoulaye faatu woon te dëkk Ndar Cheikh Mahmoud Mbegere ko dekkal waaru na ci mile mbër sëriñ bee ka booleeg maam Cerno borom daaru ni ko wettalil ma Cerno fa daaru mu sant ko bam am ngërëm yu waaro ngir saasu ne daana ko fekk fa daaru adduna bii di wéeru waay dum jàpp waay dum sax waay amul njëriñ matul xarit yi tedd waay ku ko waayoo mu nax la ba far ba sànk la boo ca ngoyee du yàgg rek mu bif la keroog ba yàlla di ñëw ak dogal baay ñu wax ko Cheikh Ibra Faati xibaar ba mu joxe ndigal ñu andil ka xarit ba mu jébbal ko yàlla buur ba mu joxe ndigal ñu andil ko xarit ba mu waajal ko jébbal ko yàlla buur ba Maam Cerno daal di soññee ngir ay jooy tar Yusuf si di jooy ngir yàkkamti mooma mbar néegum xalwatoom ba di jooy di yëkkeet
raw doom ba bég nan siyaar leen ko tey jii de maa ko fat négub xalwa tuumba ma ngay jooy di yëkkeet raw doom ba bég tanaan tey jii de maa ko fat mam Cerno ni nañ ko yóbbu ca barabu daaru yaa tam féete leen ca booru penku yaa mam Cerno ni mooy doon ilimaani sëg yaa ngir bu ëllëgee Cheikh Mahmoud tay ramu jaam yaa takub de duum galan wax ni 33 dëppug atum 1900 ya moom lañu waxit na yàlla def ay leeram di gën a jolli ay mayakam yi xéewalam yay xelli ay taalibeem ak i njabootam yay belli ci barke Cheikh Ahmadou Bamba may jàlle fa alafuhoo Abdul Ghafoor Bachir man ma njaay gi di way Cheikh Mahmoud Mbegere subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Cheikh Mahmoud Mbegere yàlla na suñu borom dolli ay leeram taas ci barkeem Xaadimu Rasuul.